natt lu ci nekk li mu doon lan la. baat boobu mu wax ci malaaka yi ci jàng googu ñuy jàng salaatu ala nabi ndax bañ yàlla nattoo leen li mu nattoo iblis. dangay xool Abu Lahab keroog ba jaamam bu jigéen ñëwee ni ko Muhammad juddu na dafa kontaan ba goreel jàmba. xoolal loolu. waaye topp ay mag ñu baaxul ba xëy Muhammad di wax ak moom mu naan ko tëbban tax yàlla wàcce tëbbat yedda. waaye gis nga li muy wàcce tëbbat yedda altine bu ne nga xam ni ci la yonent bi juddoo bés bi danañ ko fekk ca jahannam fexe ba baaraamam yi yàlla génne ca ndox mu sedd mu màcc ko ndax rekk la mu goreel jàmba ci lim ko ni Muhammad juddu na. kon nag ka tax nga tal ko talu waaw. moo tax mag ñi di wax ne boo bëggee xam sa bopp dëgg-dëgg bul xool sa bopp ci seetu bu ndaw. ndax du la wan na nga toll ni mu toll rekk noonu la lay wane sa bopp. c'est très important. moo tax comme ni ñu ko waxtaanee démb ci doomu Abdul Muttalib yi fukki doom yi te yemuñu ay may yemuñu ay poids ñoom ñépp ku ci nekk par fukki gëléem ba ñëw ci Abdallah mu boole téeméer yi mu soog a mat. ndegam alquran lay dal xamoo bismillahi rahmani rahim yi ñuy jàng bu ci ne ba la ñuy commencé saar jiboon na. waaw inniya ulqiya ilayya kitaabun karimun innahu min suleyman wa innahu bismillahi irrahmani irrahim alla taalu alayya wa atuni muslimin. kon jiboon na waaye fi mu jibe foofu tolloowul ak basmala yële parce que basmala yële bu ci ne aaya la te bii nag juzu aaya la ndax ci biir phrase bi la dugg. ulqiya ilayya kitaabun karimun innahu min suleymaana wa innahu bismillahi irrahmani irrahim taxul mu jeex alla taalu alayya wa atuni muslimin. bi ci des mooy suleymaan waxu ko ñu dégg balqiis moo ko nettali. c'est très important. moo tax lu ne ka ko war a wax ko dafay am solo. mas naa leen ko wax ci benn waxtaan. c'est très important. waaw moo tax lu ne ka ko war a wax ko dafay am solo.
mas naa leen ko wax ci benn waxtaan yonent bi am lettre bu mu bind pour ñu jàng ko ca waa Makka te mu jox ko Seydina Abu Bakar te Seydina Abu Bakar dem ba ca yoon wa mu ni ana Ali ibn Abi Talib ñu ni ko Ali ya ngi nii mu ni dawal dabi Abu Bakar nga jël lettre bi nga dem liir ko foofa bu Abu Bakar gisoon boppam tuuti rekk yépp yàqu waaye Ali daf ko ko wax rekk tegu ci baat mu génne lettre bi jox ko mu ni ko parce que bu ko Ali jàngee effet bi muy def ci ñoom bu ko Abu Bakar jàngee du def même effet bi moo tax mu ne Abu Bakar demal ànd ak moom rekk magal ko te bu ngeen yeggee Ali ibn Abi Talib jàng ko yooyu mooy tax xàmmee responsabilité yi dafay am solo